amul ca gaaye weyoon amul ci gaayi fi des am til ca ñey bëgg ñëw lii wóor na Yàllaahu amul ca gaaye weyoon amul ci gaañi fi des am til ca ñey bëgg ñëw lii wóor na Yàllaahu sayyiduna Muhammad sayyiduna Muhammad sayyiduna Muhammad sayyiduna Muhammad amul ca gaaye weyoon amul ci gaañi fi des am til ca ñey bëgg ñëw lii wóor na Yàllaahu waatiran dari al Mustafa karaman dahran bi harfin sasiyim minka Yàllaahu wasalliyan bi taslimin alayhi bihi warawwihi ruha bi rayhani Yàllaahu wasalliyan bi taslimin alayhi bihi warawwihi ruha bi rayhani Yàllaahu wasalliyan bi taslimin alayhi bihi warawwihi ruha bi rayhani Yàllaahu déglul ma wax la xawaarix yooy la nasaarat déglul ma wax la fi xarbaax yooy la nataarat guddig juddug Mustafa njool Makka Yàllaahu déglul ma wax la fi xarbaax yooy la nataarat guddig juddug Mustafa njool Makka Yàllaahu awat xawaariqa aadatin jallat sanama laylatu mawlidihi lil kufri Yàllaahu keroog ba njool Makka feeñe Makka bi bisarey yawmal wilaadati lil muxtaari Yàllaahu lamma badal Mustafa niiraanuhum xamudat xaadat buhayratuhum lil hawli Yàllaahu seen ndox ya fer na keroog seen taal ya fay na kamaj te mas la fay alfahaamin booba Yàllaahu waxay nu saawata réewum fursi gis na mu fer te mus la fer alfahaamin sama Yàllaahu diggante am daana ak ñoñ xumma ñépp gëlëm réewum xajam ñépp waaru waaru Yàllaahu réewum xajam ñépp waaru waaru Yàllaahu buur Yàlla dakku na seytaane kuréel ya mu xam taal jum ya sànni ko moog mbooloo ma Yàllaahu iwaanu Kisra abul asnaami munsadiun fasamkuhu li anu sarwaana Yàllaahu peeyam ya toj na rajax néegam ya xëy ne ma bëx mee bal ya xëy ne tasar ak weer ya Yàllaahu leerug rasuulu ga
sallallahu moo fa melax nek danu toj taax ya tas mbooloo ma yàllaahu leerug rasuulu ga sallallahu moo fa melax nek danu toj taax ya tas mbooloo ma yàllaahu seen buur bu mag ba Abu Sarwaana moo ko tabax ngir fonku jaamuy xaram waay rus na yàllaahu waadi samawata ndox yay walwali safi dex te mas la am ndox nde allub tukk la yàllaahu laajal borom burdu lii barsan ji wax mu dëggal saa ate bi wala fal ngeen xam ko yàllaahu ka anna binnaari ma bil maa'i min balalin husnan wa bil maa'i ma binnaari yàllaahu حدثت نارا بنور المصطفى بهرت خسور قيصر جندي سام يا الله ديغنت ام القرى قيصر دي ملخ waasam di seenante ak waa Makka yàllaahu diggante Ummul Xuraa ak Qaysara di melax waasam di seenante ak waa Makka yàllaahu وازدادت الشمس نورا قد على خمرا لمولد المصطفى المختار الله واقدرت الأرض بالميلاد يوم بدا وقد تلاتمت الأمواج يالله وأثمرت كل أشجار لبلدته وقد نمت بركات العام يالله وعند مسخة رأس المصطفى أبدا وعند مسخة رأس المصطفى أبدا تنفح رائحة لليوم يالله واختلف الناس فيها من الولادة شهر ويوم مع الساعات يالله مكان مولده قد قيل يهرسه مكان مولده قد قيل يهرسه بسوخ ليل على المروي يالله بور يالا فبنا كروك ak leer gu mustamelax dollil ko jant bi ñambaas weer wi yàllaahu weer wi sikar jant bi sabal bidiw yi di way yanjal bidiw yi ci biir ak bitti bam ne fayax في الملك والملكوت الدهر يالله ويروي سكر جنت بي سبال بدي ويدي وي غربي منيت منيخ سف سف يالله
weer wi sikar jant bi sabal biddiw yi di way garab yi meññat mi neex sab-sab yàllaahu weer wi sikar jant bi sabal biddiw yi di way garab yi meññat mi neex sab-sab yàllaahu fa Mustafa tiimaloon boppam ba booba ba tey gëttëg miski gaa nga fay xeeñ baate yàllaahu atum juddoom ba lu judduy góor jigéen judduwul ca mooma at ngir nga màggal nguur ga yàllaahu way wuute yaa gëna soowo xaama mawlidihi taarix ba nag moo di xaamal fiili yàllaahu mooy at ma abraha tey tàggat ñayam ya di war ngir mabbi kahbata rabbil harsi yàllaahu qaalat malaa'ikatu rahmaani yawma badaa murna bi tarbiyatil muxtaari yàllaahu malaaka yaa ngay dagaan buur yàlla ngir bëgga yor muhammadan fi sama wal ardi yàllaahu niir yaa nga naa rabbana murna li nahmilahu ilal jawaanibi wal afaaqi yàllaahu njaaxal naa yàlla noong lay ñaan nga may nu ndigal ilal abaatihi wal awkaari yàllaahu njanaaw yana yàlla nooy yor Mustafa di ko xol fiil wukanaati luhoomal kulli yàllaahu buur yàlla wax leen bilisaanil aali ñépp wedam alimatu saadi mooy yor Mustafa allaahu wa darra bidurri sadiyayha wa albanahu yonnen ba sex weenu ndey jooram wa yàllaahu alimato yor rasulullahi yor bu rafet kem ñaari at la ko nampal ferna yàllaahu so way batun mas na ko nampal Abu Lahabin goreel ko ngir lam ko nampal wóor na yàllaahu bur yàlla fay na ko taxfiifal xasaabi gadan ci jépp altine ngir njool Makka yàllaahu ci ñetti weer la taxaw àndak xaleel ya di dox juróomi weer la dëgër mat sëkk yàllaahu màggug bisam moo di màggug weer ci doomi arab weeram di am at ma diblim fa yàllaahu weeram di am atam diblim fa yàllaahu wa kallamal Mustafa takliman bitaasihi mina suyuuqi fasihan nutqi yàllaahu ci fukki weer la ne candang lompañul lafañul di mbelbeli wax di waaxuy wey fa yàllaahu malaaka ñëw xar dënam tabal ca yaari yoxoom raxas ko duy koy hikam muy waare yàllaahu xaatim ko tampe ko fa baatin ba peese mu wat
xaatim ko tampe ko fa baatin ba peese mu wat junni malaa'ika fi diwaani yallaahu alimato ko feral bi isni xaaliqina ñu fab ko delloo keroog waa Makka yallaahu keroog ndayam bég na mbég moo xam ne ëpp na xel ba fab ko foon tapp tappal xol ba yallaahu yananti at la fa am ànd ak ndayam ne melas ilal madinati xawfal makri yallaahu bañ dellu see la ko jox maamam mu yor ko bu wér Abdul Muttalibi màggal yor ba yallaahu baxin baxin la ko wax màggal ko bam ko gisee te moo di askey te askey war na yallaahu baxin baxin la ko wax màggal ko bam ko gisee te moo di askey te askey war na yallaahu sayyiduna Muhammad sayyiduna Muhammad sayyiduna Muhammad sayyiduna Muhammad wa hatiran darihal Mustafa karaman dahran biharfin sasim minka yallaahu wa salliyan bi taslimin alayhi bihi wa rawihi ruha birayhani yallaahu sayyiduna Muhammad amul ca gaañe weyoon amul ci gaañi fi des am til ca ñey bëgg a ñëw lii wóor na yallaahu